xool ko xool ko daa mel ni ku dof mais ki doful la ki dara dal ko di nekk bi di day waaw ngay bëgg a dox so sàcc doom jàmm ngay nekk bi di bandi léegi nag moom daa ñëw rek jeex xale man xaw ma woon sax Rahman. Rahman eh? Eh? Penanggi mas, payung kung ito, besok mo daw. ah payung Eh, kapayung kung mabal no yatu de. jàngay ko école ko Andi ko ni be ujita pay ko ko. Eh, no jonno mo faati wala makko feto do feta de. Eh. xool ko kii a dofo o ittiide naane hare do fof hari o wattitide kadi xool ko ya ɗum ko daw Ko ni be ujita pay ko ko be. ni kay Ko dum accitude intérêt mum are no jogi ko. moƴƴa ko ɗo de Ya billahi. xool ko Mo ti yor makko do ko feto do feta ko. feetaade kindera liiƴal moƴƴaaki ba kindi waɗi Kay du la laal kay ana waaji kay léegi taxawal fii kii moo assisté scène bi moom après moom mu expliqué la dara jotu ko boobu ba léegi mu ngi nekk à l'aise deful dara ngeen ñëw muy door a ne fii di dox ko dëgg bi sonn nañ ñeneen ñi envoyé seen ndey fii ngeen ñëw fii di sàcc ndey xale yi di yóbbu ah ñu koy jiin ndey jigéen ñi kese la ñooy dañ ko war a ay sàcc xale yi ay sàcc xale yi ay sàcc ñu si bàyyi ko waay Dakar seetaani ko waaye ko duma WhatsApp ba WhatsApp me in tay wuti xale tay be ci ko ko himbe bay do men tay la sa tay ñun ñoo bokk lay ñi
sàcc xale yi kii dañ ko war a door waay ana témoin bi sàcckat bu bon bi ay waay xool ko ngeen yónni ndey si dëkk bi ngeen ñëw fii di sàcc xale yi yow gis nga sunu policier yi gisul woon dañ lay rey bu ñu reyee xale yi dañ lay reyee dem leen rek Kira ko rey waay